subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. sëñ Mamadou loo ñuy wax kan mooy sëñ Mamadou. waaw macha allah sëriñ Mamadou boo koy tënk rek xam naa boo demee ca suuratul ahzab sunu boroom aaya ba mu naan minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. dafay mel ni aaya boobu day dëppoo rek ak dundu ak jàngale ak taxawaayu Sëriñ Mamadou Kunta ndax fii nga xam ne la ko yàlla jaarale mu juddoo ci ñaari góor yu tedd ba mu ko doonee itam dafa judduwaat ñetteelu yoon mooy lan lay jëf ba doon koo xam ni ëllëg day doon koo xam ni misaal lay doon ci àdduna ak ndaw yi nga xam ne dañoo féete ci ginnaawam ñu xam ni kat ci royteef la royuwaay la mënoon a taxaw rek daa di bàkkoo wayjur bi ko jur ci wàllu waajur bu góor bi Cheikh bu Mouhamed Kunta ci wàllu waajur bu jigéen mooy koo xam ne tamit soxna su tedd su baax la waaye tam bokk ci famille bu siiw lool ci réew mi nga xam ni dinañ ci ñëw incha allahu rabbi mënoon na doy lool waaye dafa juraat ñetteelu yoon nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax bi la waajur yi juree yow góorgóorlu ci sa yitte ba judduwaat ñaareelu yoon muy doon koo xam ni yow yaay liggéey bu rëy boo xam ni fa tabarakallahu moom loolu la xamoon kon kooku Sëriñ Mamadou taxawaay boobu la taxaw dinañ ci dugg ci biir waxtaan bi waaye bu dee dam koy jël nag ci wàllu gane àddina mi ngi bokk ci xeet wi ñuy wax al usra al kunti nga xam ni duñ ci xuus lool waaye doy na rek ci présentation nga ne Cheikh bu Mouhamed Kunta mooy sa waajur ibnu Cheikh Abi Naama al Kunti waaye ci wàllu waajur tam bu jigéen mi ngi nekk koo xam ni doomu soxna Suwaad Bala gën a siiwee ba soxna Sadio Ba jigéen la goo xam ni nabilatu nasab nit la ko jigéen la joo xam ni yàlla daf ko boole ci askanu buur waaye boole ko aussi ci askanu waliyu muy wilaaya mu mel ni la Cheikh Ahmadul Bekkaay bu Dama doon wax njabootam yi ci wasiyaam boobu nga xam ni ba àddunay tukki day wéer ju doon benn livre de chevet goo xam ni nit ku bëgg a defar sa àdduna wala defar sa àllaaxira noo def war ngaa jàngat lu mel noonu wala nga am benn rek cofeel ci ahlu kunti ndax ñëpp la ko boole waaw waaye dafa bokkoon rek ca lamu dénkaanoon du njabootam ya mu ne xam leen ni yéen sama ay njaboot ya'lamu ya bunayya anna salafakum kaanu yankixuuna saaliha kulli qawmin wa xayru qabila waaye dafay doon yéen xeet bi nga xam ni yéenay xeetu kunta seen askan yu njëkk ya wala seen maam yu njëkk ya dañ daan dem ci askan wu gën a ñoŋ gën a baax gën a tedd jël fa ay soxna muy delluwaat ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu lay wax ci critère wala qualité yi war a daje ci nga war a mën a jël soxna tabaarakallahu bokk na ca boroom nasab bu rafet ndax wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi qabusa la yaxruju ila nakida muy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam firi ko ci benn xadis ni moytu leen gàncaxu sën mel ne dañ ko laaj lan mooy gàncaxu sën wala fleur sën mooy loo xam ni ci gis-gis dafay rafet lool waaw mooy jigéen joo xam ni ci niñ la ko mën a misaale rafet na ci gisin waaye ci wàllu jikko ci wàllu melokaan waaye loolu nag dañ koy am nuñ koy tànneef boobu noonu nag daf ci bokk ci askan wu baax nag du lu ñuy wax naan doomu soxna waaye bokkal ci askan wu tedd bokk ci askan wu baax woo xam ni xamee lañ leen diine
xamee nañ leen ngor xamee nañ leen jikko yu tedd jikko yu rafet fa tabarakallah kon kooku foofu la bokkoon non seulement këru buur waaye itam bokk xamee nañ leen jikko yu tedd jikko yu rafet fa tabarakallah kon kooku foofu la bokkoon non seulement këru buur waaye itam bokk tam ci këru nitu yàlla dañuy jël rek kenn nga xam ni mooy maamam ñu koy wax maam Maxtaar Ndumbe Jóob mooy maamu soxna Sadio Ba mi jur Sëriñ Mamadou maam Maxtaar Ndumbe Jóob bokk ci ñi nga xam ni ñoom la Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti jàngaloon waaye itam génne leen jox leen ndigal ñu génn ñu bokk ci ñi jàngee ci kër wala ci zawiya bu Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti bokk ci ñi tas tariqa al qadriya ci Afrique waaye itam bokk ci ñi tas li nga xam ni moom mooy islam fii nga xam ni moom mooy si tundu Sénégal rawatina moom fa mu toogee woon moom mooy Kajoor maam Maxtaar Ndumbe Jóob moomu moom ak Cheikh Abina Amatul Kunti ak ñeneen yoo xam ni waxtaan du jar ñuy xuus ci ñoom ñoo bokkoon nekk di tarbi ci kër Cheikh Sidi Mokhtar maam Maxtaar Ndumbe Jóob bokki ci magi réew mi kooku moom moo sanc Kokki mi ngi gane woon àddina en 1701 mi ngi génn àddina 1754 daara ju mag ji ci Kokki tabarakallahu moom moo ca bokk mu nekk nag koo xam ni magi réew mi ñu bari dañoo jóge ci moom maam Maxtaar Ndumbe Jóob tey boo demee tey ci téere Cheikh Ahmad Bamba boobu ñuy tuddee Jawaazu Shukur ma nga cay wax ni nit ku gën a tedd Sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob yeewoowul ci réew mi ci jamono ya muy dund ma nga woon ca 1701 la gane woon àddina génn àddina 1754 moom nag moo jur ki ñuy wax Medoune Penda Bouya Medoune Penda Bouya moom moo jur Samba Anta Cebbo Samba Anta Cebbo moom ci moom la bàyyi ko Moor Xujja Kumba ak Roqaya Xujja Kumba ñoom ñaanu bokk ndey ak baay Roqaya Xujja Kumba boobu moom moo sëyi woon Fuuta kooku nag moo jur soxna Sadio Ba waaye tam ci néeg boobu noonu ki ñuy wax Sëriñ Masamba Mbàkke nga xam ni jarbaan la ci Sëriñ Sid Lamin Kunta bul tëb rek dugg ci Cheikh Bou Kounta waaye lu jiitu muy dugg ci Cheikh Bou Kounta yàlla mayoon na ko njaboot ci koo xam ni dinañ ko tudd mooy góor gi Yoro Sadio góor gi Yoro Sadio dañuy jukki rek ñaar ci ak njabootam kenn ki mooy Modou Fall Sadio Modou Fall Sadio moom moo jur tey njaboot gi nga xam ni ñoom ñoo bàyyi ko ñu ci bari nekk kër Yoro tey moo jur tam soxna Amsatu Fall soxna Amsatu Fall moom moo jur Serigne Mambo Sidi Yaxya waaw moom mooy woy jur bu jigéen bu Serigne Mambo Sidi Yaxya soxna Sadio Ba boobu noonu nag ba tey moom la Cheikh Bou Kounta jël lu jiitu mu koy jël nag amoon na góor gu tedd bu baax bu ñu wax Samba Tukulóor nitu yàlla la tey ci ñi nga xam ne ñi ngi fàttaliku tuuti bay bu daan na dem di ko ziyaar ay yoon moo nekk fii ci armeer yi nekk ci penku Njaasaan bi ci wetu kër Yoro tuuti Serigne Sidi Yaxya daan na ko ziyaar lool ko fonkoon la itam mag ñi nga xam ne xam nañu lool dinañu faral di dem ci moom di fa ziyaar kooku nag moom moo joxoñ bu rëy boobu ne Cheikh Bou Kounta bëgg na mu denc soxna si nga xam ni moom mooy soxna Sadio waaye bi nga xamee ni kilifa yi gis nañu loolu Cheikh Bou Kounta it am ay tegtal yu mu ca waxoon waaw moo xam ni yenn di sax jaru sax di wax ci kaw waaye bari na daal lu mu ci waxoon ci bu ginnaaw bu dencee soxna si incha allahu rabbi li war a wàcc ci seen diggante kon alhamdulillahi rabbil alamin yàlla defal na ko barke boobu kon ci gàttal rek soxna Sadio Ba boobu noonu mooy wayjur El Hadji Mamadou Kounta nekkoon nag jigéen joo xam ni ju mën góor la yàlla mayoon ko nag ci wàllu zahir ndax ku mënoon boppam la ci wàllu zahir
waaye ku mënoon boppam la itam ci wàllu baatin ndax dafa bari woon xam-xam bu mu toogaale woon. bis dafa am ndaw loo xam ni ci njabootam la dafa ñëw tabarakallahu moom da daan jàttu ci kanamu soxna Sadio Ba kooku jug ngir lor ko waaye soxna Sadio Ba kenn xamul fan la jóge dafa ni cëpp rek ci biir néeg bi daal di dànkaafu ndaw soosu nga xam ni naroon na jëf ju doy waar googu noonu jëm ci njabootam. waaye li jaaxal ñëpp mooy ñoom ñi ngi toog ci néeg boo xam ni dafa mën naa ni xaw a tëju kenn new fa soxna Sadio nekku fa waaye dafa jékki-jékki rek ni jameet ci néeg bi daal di dànkaafu kooku daal di tuub jéggalu ci li nga xam ni loolu way lu yéene ju bon jooju nga xam ni moom la naroon. pour wax la rek yàlla ku mayoon zahir la waaye ku yàlla mayoon baatin la. kooku nag moom mooy soxna Sadio Ba di wayjur bu jigéen bu Serigne Mamadou. kooku la ko yàlla booleloon ak soxna Astu ñoom ñaar ñu bokk wayjur bu jigéen ak bu góor. soxna Astu moom ngay dégg moom ne la moom lañ dénkoon Serigne Modou Moustapha. mu am nag loo xam ni arab yi dañ koy wax ñu ne fa in amsayta bayna annaasi badran fa lawla shamsu ma sata al hilaalu. bu fekkoon ni du weer wi nga xam ni mooy aji leeral waaw aji leeral di leer lan moo tax mu am sañ-sañu leer mooy jant bi nga xam ni tey fa tabarakallahu ñi ngi koy wax. pour wax la rek nit ci li tubaab yi di lépp naan jigéen ju baax wala góor gu baax boo gis mu taxaw dafa am jigéen ju nëbb joo xam ne moo nekk ci ginnaaw. kon wax la rek ni sëriñ bi foofu la ko yàlla boole muy néeg boo xam ni néegu ngëneel la néegu barke la waaye ànd ak loolu lépp bu ñu duggee ci biir waxtaan bi di nga xam ni doxeewul woon di way sama wayjur bu jigéen di sang di buur bokk ci néegu xam ak wilaaya waaye doxewul woon i tamit di way sama wayjur bu góor di sang di xutbu zaman di borom teraanga ak borom barke waaye dafa faggul moom yëfi boppam. tabarakallah muy delluwaat rek ci moom soxna soos nga xam ne mooy wayjuram bu jigéen li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni te dundam ak Cheikh Bou Kounta loolu daf caa feeñ daf caa fës bu baax a baax. yonent bi dafa wax ni ad-dunya mataaun wa xayru mataa'i dunya al mar'atu salih. adduna yëpp soo koy misaal ay bagage la te li gën ci bagage yi adduna yi mooy jigéen ju tedd jigéen ju baax. kon jigéen jooju noonu moom moo jur góor gu tedd gu baax gu yiw giinu war a waxtaane. fa tabarakallahu kooku mooy Serigne Mamadou ci wàllu wayjuram bu jigéen. mi gane àddina nag en 1900 fii ci Njaasaan 1900 boobu da nga ciy déggee ni moom ak Cheikh Bou Mouhamed Kounta dund nañu kon 14 ans. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Cheikh Bou Kounta duppee. bi nga xamee ni mat na ab njàng ci la ko Cheikh Bou Kounta nag waajal ak boppam. subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah